Somu adama kodene Lam rasulillahi adinagino Ulla ko jarale Ulla ko jarale jele Bayi domu jambu dingairige Noru menga noru bayi kumba Desa nuru dar kumba Yalla lula binde jifanwe Yalla lula binde jifanwe Jifan Raya jifukan duro Koram takat koram ne Dunya khayam Yalla lula binde jifanwe Raya jifukan duro Koram takat koram ne dunya khayam Silai kude ngawace Aduna tu samoro Aduna ya aduna tera se ibetero Kauma koi ngetente Kana gamo ya labur biau Kauma noi kau baidanu jauh Bayin nge suci bil bamediyo Bayin kamu jamu nge Aduna tu samoro ama Kholal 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 bubak Sakap ni gaw Mantayo bumulong kakatar Aduna tu samoro Loy gatente Loy daw bedaniyo Anak mo yay labur biyo Aduna tu samoro C'était bien sûr le titre Aduna, kooku nag moo doon morceau Aduna chanté par le grand Ballago Seck. Thione Seck nag su ma koy wax fii ba suba c'était un grand parolier, un grand chanteur, une grande bibliothèque de la musique sénégalaise. waaw kenn du ko fàtte ba abadan ay morceau actualité lay doon fii ba àdduna tukki. Thione Seck dafa woy lu bëri ci àdduna. Thione Seck en général dafa woy àdduna lépp lu xew ci biir àdduna Thione Ballago Seck woy na ko. Thione dafa doon xalaat, c'était un penseur. Thione écrivain mën na bind sax ci moom, borom xam-xam la, borom bopp la, nit kuy xalaat la, te tamit nit ku am jaar-jaar la, nit ku am dignité, nit ku woyof mooy Ballago Seck. yàlla ko yàlla yërëm, maa ngi koy jaale àdduna bi yëpp, maa ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale Ousmane Seck, di ko jaale Wally Seck. perte nañu un grand musicien de la musique sénégalaise, perte nañu ko mag muy Ballago. yàlla ko yàlla yërëm, yàlla seral ay yaxam
kaw suuf ginnaaw loolu nag dañu dellu si ci beneen morceau ci deuxième morceau bi ñuy wax Allo Petit waaw mooy deuxième morceau bi ñu leen nar a tegal incha allah nañ jëm ci Allo Petit. ci tàngalu boromam meccal sa tàngal ba ko bosom mooy dogalu boromam nga am sa tàngal banana bëgg ko lekkuloo bu kaani moo bañ na mengoog dogalu boromam Allo Petit Allo Petit Allo Petit gémmiñ gu Yàlla bind def nga ci tàngalu boromam meccal sa tàngal ba kooku bosom mooy dogalu boromam nga am sa tàngal banana bëgg ko lekkuloo bu kaani moo bañ na mengoog dogalu boromam Allo Petit Allo Petit Allo Petit aduna dafa doy waar bari lëj-lëj te njàngam du jeex Petit ki way ne baax ak mbon alalu Yàlla la dafa juum Yàlla amul lu bon Petit doomu Aadama Njaay bari na bëgg-bëgg lool Petit ñii dañuy muñ xaar ba Yàlla ñëw ñii dañuy foqati tous les moyens sont bons Petit nit ay garabam dëgg la waaye nit ay posanam Petit ñii gëm nañu Yàlla lool gëm gu dëggu ci ñoom Petit ñii gëm nañu waaye wóolu wuñu Petit firikat baa nga naan yombal xiyaam dina ñëw aljana dina fees safara dina fees ñi gëmul ñu nga naan garaawul Yàlla ñëpp lay baal Petit unanimité kenn mënu ko am Petit li ma leer te leer yombal xiyaam amul mon frère pardon ma gis la c'est-à-dire Petit Touré Balago seeni ñaama Njaay seeni Xure Jaak seeni Alasaan donay ngoyaan donay Samba Kaani
yi boobu nag moo doon le morceau Allo Petit léegi nag dañu continuer waxtaan wi wax ci jaar-jaaru Thione Ballago Seck. Thione Seck mu ngi juddu le 12 mars 1955 à Dakar issu d'une famille de griots wolof musicien traditionnel. Son arrière-grand-père était chanteur à la cour de Lat Dior, célèbre Damel, roi du Kayor, et résistant notoire à la colonisation française. Il participe donc naturellement dès l'enfance aux cérémonies, aux fêtes traditionnelles comme chanteur et percussionniste. Thione Seck commença sa carrière musicale dans le groupe Baobab, Orchestra Baobab. Avant cela, il joua avec un orchestre nommé Stade Band Kassé. À la fin de cela, Thione entama sa carrière avec le groupe Orchestra Baobab de Dakar. Et bien sûr, après avoir joué des albums et des morceaux à Baobab, il continue sa carrière. Bien sûr, il continue sa carrière en formant son propre groupe, le Ramdan. Le Ramdan avec son cousin. C'est là que commença une carrière. C'est là que commença une vraie carrière de Ballago Seck. Et bien sûr, carrière bi mu démarré Thione Seck Sylar production moom ko commencé produire wërsëgam commencé tijjee ko ci musique ku ñuy wax Sylar production. Sylar production nag dafa daan produire musique yu bëri musiciens yu bëri comme Omar Pène, Coumba Gawlo Seck, Ismaïla Lo. Thione Seck nag foofu la wërsëgam commencé tijjee ko ci musique du ko Sylar production commencé produire na ko nag ay album yu bëri ay album yu bëri su ma ko doon lim du ma jum léegi nag su loolu weesoo Thione Seck décerné nañ ko ay prix yu bëri son excellence le président Macky Sall jot na ko décerné ay prix benn prix. La famille de Michael Jackson aussi jox nañ ko may nañ ko benn disque d'or d'honneur. Donc Thione Seck a été une grande personnalité de la musique sénégalaise. Et voilà, nous allons continuer, nous allons clore cette émission avec le dernier morceau. D'accord. Voilà, nous allons continuer bien sûr sur la décoration de Thione Ballago Seck. Thione Ballago Seck jot nañ ko décoré lu bëri président yi décoré nañ ko ku mel ni Abdou Diouf décoré nañ ko Abdoulaye Wade décoré na ko son excellence le président Macky Sall décoré na ko aussi. Donc il a été aussi décoré par la famille de Michael Jackson. waaw famille Michael Jackson jot nañ ko may benn disque d'or d'honneur lañ ko jot a may. Donc Thione Seck su ma doon wax fii ba suba du ma jeexal ay mbiram maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla seral ay yaxam ci kaw suuf yàlla ko yàlla yërëm seral ay yaxam ci kaw suuf amiin. léegi morceau bi ñu terminé moom mooy morceau chauffeur bi waaw. morceau boobu laay ñaan ñu tegal ñu ko chauffeur. tey ay moon ma taal si na oto bi yow wàccal ma xale tali bi yow wàcc leen tali bi mën ta dawal de amul permis laay. Yo
jógee sa kër ñaan nga Yàlla del seen jàmm ndaxam ngay daagu ci tali bi oto fekk la ci yoonam nga naan ko boo ma fiiroon bu la fiiroon yaa nga yeewoo hôpital ndaxam booy njaay ay mani maas njaay yenge maas njaay ay mani booy njaay yenge daw naka daw bu baax dal bu baax laa ca xam oto malaaka la moytu ko pour Yàlla aar la Nicola Nicola yaay biir tegay Nicola Nicola Ibrahima lay wol ma Barbara be signalel ca teel di milik topp sa ginnaaw muy asan ndax mu xam fa ngay jaar ndaxam lu mu landam landam damay niital Nicola landam landam damay niital ok jërëjëf waay jërëjëf mbokk yi bokk nag morceau boobu moo doon morceau chauffeur bi ñu ngi arrivé au terme de cette émission vraiment kontaan nañu trop pour dellu si waat seen émission sur Xamle SNTV spécialement en exclusivité sur Thione Ballago Seck et bien sûr merci chers amis téléspectateurs kontaan nañu trop seen teewaay merci beaucoup à la semaine prochaine merci ciao